station la am nga ci ndigal te amatoo droit kenn ci kon kooku sant nañu yàlla. sama fii mu tuddati ISMA soo demee nañu ne monsieur le maire nekk suñu xol sedd na ndax gis nañu taxawaayam nag ndax kat nit su loolu dëkkam ñorul jooni ji mu def war na ko cee ñàkk a fekk ndax duñu ko yëgal lépp duñu dañoo am droit yëgal ko ndax mooy suñu maire commune bi tey moo nu fi présenté fépp suñu mënti àgg kon bu ñu ko waxee mu teewal mu kat wax dëgg yàlla xeebul suñu bés yi it ñu ngi ciy ñaan xale yu jigéen yi soxna yii ñoom wax dëgg yàlla commune bi xaw naa sooxe ci seen côté am ndax amuñu liggéey ñoom te war na leen a mën defal loo xamante ne nii dana ciy liggéey ndax am na commune yu bari ñu ngi defar ay bisaab ak i cere ak i lépp fu ngeen demee noonu ngeen àgg ko monsieur le maire ci soxna yi station bi yéen soxna yi ngeen jàpp ne daal lii lancement la yéen ñëpp dégg ngeen ko maanaam na kenn ku nekk na doon sa ité bi mooy carte bi 1000 francs la tandi mois bi 250 at mi 3000 loolu yem na yàlla jàppalante rek la te yàlla tax te am na mu ci ndigalal sëriñ bi man nag damaa mënta waxe ci mbooloo moo tax samay wax dama koy gàttal maa ngi sant mbokk yëpp di sant mag ñi ak ndaw ñi di nga xam ne daal dëgg baa ngoogu kenn ku ne ko def sa ité asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ba du ñëw tamit ñu ngi lay siyaar bu baax ndax wax dëgg yàlla mat nga jiit ndax oyof nga te it nangu nga yow ak basa nga ku ñëw daanu ci sa kaw xooloo si ginnaaw sa kanam nga jëm yal na la yàlla lafal cat ba foo bëgg ak yow tamit su fekk ay saa borom kawal sa njort vraiment jàmbaar nga daal jërëjëf waaw atufa ma woo ñaari rakkam yi muy Adama ak Awa ñoo ko fi présenté mu doon professeur Dione boo xam ne lépp loo xamante ne nii développement Réfane la waxuma ngoogam mais développement Réfane gis nga liggéey yu rëy yi mu def ci hôpital bi nga xam ne association pour le développement et l'action pour la solidarité bu Réfane tey jii du ñu mën a taxawal hôpital bi mën naa ne autorisation de construire bi mën a permettre ñu mën a tabax hôpital bi professeur Dione moo ko lijjanti ak yeneen yu bari yu nit ñi yu muy def ci suuf te duñu ko yëg kon professeur Dione nee na kontaan na lool ci li ngeen ko boole kontaan na ci النبي تبسم وتبسم النبي تبسم اللهم صل